binu dawale boté ndamli at aminu oma nanu and danu ci tableau bi ndamli don domu siaman force rak expert aminu oma don setu ba mer yassine aminu oma don rak werigut aminu oma don rak daru salam aminu oma don rak ci baye amin tamari waye bunu joge ci lolu mu don jarbatu fala fi ala boron ku ne xamna ni nak bi course bi daw la medina won ci won ki xamne ndamli ndey fama der burax linger maget linger teni ak ja deug deug faso nga xamne moy maget job waye biñu dawale beute aminu uma ndamli dañu and daanu tabla jume na amateur nak ni rek la meuna demé jume na ala amateur da aw ala dombe quand des verbes sensibles français qu'on se met à l'évidence aminu uma andamli mom lañuy lidjé enquête de commissaire ken xamagul courant ndax dañu and daanu ci tabla.